réew mi jox nañ ma ko bëgg naa usines yi ma bëgg a defar ci Sénégal département bu nekk ba def usine bu jël 3000 jeunes defal ci réew mi loo xam ne mosu fee am. train yi di daw partout avion yi di dem ci département yi avion ñu ngi inauguré. avion de ligne. avion taxi ay taxi avion. xam nga defoon nañu aéroport Saint-Louis. mais bu tuddee ko Ousmane Seck Ndiaye. mais aéroport Touba aéroport Kaolack aéroport Tambacounda aéroport Bakel Matam fu ne dama koy def aéroport boo demee Guinée. foo dem mën nga jël avion dem ci Guinée ñu ëpp doole France foo dem dëkk boo dem Marseille Montpellier Lyon Nice dëkk booy dem France doo jëlee avion yóbbu waaye ñun pourquoi ñun du jël avion dafa grave dañu bëgg développement ak yeneen bëggatuma kenn di wasin di dee jigéen war sul wasin di dee Europe amu fa jigéen war a jël ay sareet di dem di dee ci yoon bi warul nekk ambulance war a nekk ci commune rurale yi def ay centre de santé yu valable am ay gynécologue yu suivre suñu jigéen ñi mais Sénégal ku ëmb sa jëkkër day tiit seen mbokku tiit foo ni mën naa nga bàyyi fi sa bakkan loolu amatul Europe ak Amérique suma programme bi dimbali jigéen ñi la ko dimbali xale yi. mais xalif bi ñaanal na la ci loolu xalif bi ñaanal na la. xalif ñaanal na ma ñaan bu rëy xale bi ñëpp lay ñaanal da leen njaaxaanaay xalif ku fi ñëw mu ñaanal même bu dee da nga ko compte même bu dee da nga xeex l'islam même bu dee da nga xeex tarixa yi seen naa leen fii waaye sëriñ bi moom moo weesu loolu ku fi ñëw rek sàkku ñaan mu ñaanal la parce que moom moo fi nekk mooy yaakaaru jaami mais dama leen yëgal leen de moo jëlee nguur gi kenn du fi xeexati murid yi kenn du xeexati tijaan yi kenn du xeexati l'islam damay taxaw l'islam jolli ca kaw kenn du ko néewal doole kenn du ñëwati ci mosquée bi di fi tur keneen kenn du ñëwati ci biir mosquée yàlla kër yàlla ci biir kër Sëñ Tuubaa di fa tur doomu adama. merci jërëjëf dëgg rek ma jot. merci beaucoup maître. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ne abonné leen ngeen like vidéo yi mais namu naa leen trop sama gars yi billaay namu naa leen xam ngeen rek nekkoon ci màggal gi yéen ma gën a xam loolu taxoon ma gëj a def vidéo mais namu naa leen trop saa yi li xew ci màggal gi bari na mais xam nga ak màggal gi di doo tal yenn yi doo mën a def vidéo wala affaire yooyu noonu mais namu naa leen trop Maître El Hadji Diouf nee na dafay defar ay taxi avion ay taxi avion yoo xam ne ñi nekk ci région yi wala ci département yi wala quartier yi wala maanaam fépp foo nekk daal boo bëggee jóge Dakar dem Thiès bu la neexee da ngay jël avion waaw loolu lu baax la mën na nekk nag mën na nekk quoi mais Maître El Hadji Diouf maanaam yow daal man vraiment say mbokk war nañ laa yedd daal ne la carrément bul yàq sa xaalis El Hadji Diouf bul yàq sa xaalis gis nga xaalis bi nga nar a jël dem yóbbu ko conseil constitutionnel ba pare di jëlaat sa xaalis di wër di campagne yàq la bul yàq sa xaalis Maître El Hadji Diouf waxuma la dara sax mais yow xeetu politique bi ngay def nii dafa xeewi quoi xeetu politique ay bu ngeen ma falee dinaa leen defal yi yooyu xewi na de Maître nekkal nit yeewul nekkal nit yi nga yeewu balaa moo naaj te nag nii lañ nar a toogee yaakaar nday kaf fekk boobu si dëggam la nekk ba élection yi ñëw mu dem bokk quoi il faut que ay mbokkam wax ko dëgg Maître El Hadji Diouf bu yàq sa xaalis parce que effort yi nga war a def yëpp pour mën a bokk si élection yi xaalis bu bari la xaalis bu baree nga nar koo jël yàq ko si ay élection te Maître El Hadji Diouf xam nga ne yow 2 voix doo ko am ci Sénégal 2 voix kenn ku ànd ak conscience am kuy dugg si ay urne di la votel man moom gisuma ko quoi vraiment sooy am benn ngay am yow ak sa jabar wala xanaa ak say doom ak yooyu comme ça maanaam sa famille bi waa kër gi quoi ñoom ñoo lay votel
te ñooñ sax am na si ñoo xam ne dañ buñ duggee si bureau de vote yi doo fi ñu jënd jàpp leen voilà kon nag bul yàq sa xaalis quoi moo nga naan ñu ay avion waaye jëf nga fi jëf ju bari joo xam ne ku ko limoon tey dana ci bari sax lu ma fàtte waaye bokk na ci assainissement bi fukki at ak ñaari def nga ci lu mat ñeent fukki milliards yu juróom loolu jéggi bu rëy la kon loolu day mel ne bu demaatee at rek assainissement gàllankoor yi ci dëkk bi dana jeex loolu itam def nga ci taxawaay def ci yitte def ci jom ndax assainissement day liggéey boo xam loo ci def weesu ko rek ñu fàtte ko waaye loolu lépp sëriñ bi gis na ko bu dee ci wàllu ndox mi li ñu ci def ci ay forage ci biir dëkk Touba man na fukki forage si juróom-ñett loolu liggéey bu rëy la bokkut ak nag tali yi nga xam ne def nga ko fi muy tali yu bari. lii tamit jot na fee xew ci màggal gi xam nga yàlla léegi dañuy wax ne yàlla ay ci póotum buur da ngay xawma weer ba mu fendi mu taw ci kaw mais gis nga jamono bi yàlla ji mooy régleel boppam yenn situation yi gis nga kii yàllaa ko tontu quoi xam nga dañuy wax nag Sénégal kilifa diine yi dañ leen di respecté dëgg la nangam mais Cheikh Abdoulaye dane woon nit bu waxee lu dul dëgg buy dem aras di ñëw sax nañ ko wax xamal ne ko li ngay wax du dëgg kii nag yàlla suñu boroom moom moo wane de ñëpp ngi teg seen bët xawma 45 milliards yi dëgg la wala du dëgg xawma am na xawma amul waaye li leer ba leer mooy 45 milliards yooyu bu fekkee président Macky Sall génnee na 45 milliards def ko ci assainissement bu Sénégal xaalis ba ci loxo yam ko teg ci loxo yooya la des eggul ca dëkk ba xawma kum ko teg ci say loxo nag mais xaalis booba ba mu ko tegee ci say loxo danga cee faj say soxla jënd ci say kër jënd ci say oto dem takk ci say soxna loolu na leer parce que 45 milliards boo ko jëndee woon ay serviette lal ko ci ndoxu Touba bi sax serviette yi naan ndox bi 45 milliards boo ko jëndoon ay pompe kese laa la wax pompe ndox bi nekk Touba mu jeex 45 milliards ñu ne de Touba quoi Touba ñu ne 45 milliards def nañ ko fi saa yu xiinee bu xiinee dëkk bi taa 45 milliards ana xaalis bi fu mu jaar ah caaxaan baaxul de caaxaan baaxul rawatina kilifa guy caaxaan am na yoo xam ay caaxaan la quoi 45 milliards ñu ne def nañ ko ci assainissement bu Touba 45 milliards waaw xanaa 45 milliards yi dañ cee takk ay soxna dañ cee jënd ay kër yu rafet ay oto yu rafet 45 milliards yi dugal leen ko fi mu war a dugg bu fa duggee bu duggee fa mu war a dugg ndox mi dina jeex Touba 45 milliards assainissement bu Touba benn tuyau bu jaar yoon boo xam ne dina mën a yóbbu ndox sax am fa saa yu tawee mbedd yi taa kenn du mën a jàll man moom assainissement bu Touba man dama ci am benn problème quoi mooy wax ji lu muy bari du am benn changement du ko am man comprendre ma quoi gouvernement bi def na ci 45 milliards ah 45 milliards yooyu dañ koo gas suul ko xanaa da ngeen di jàpp ne da ngeen di wàqi suuf si jël 45 milliards suul ko ci pour ndox mi mën a dem noonu ngeen def xanaa parce que lii buñ ko tegee si yoon normalement ndox waratul taa Touba comme 45 milliards def nañ ko si waaye caaxaan baaxul waaye. circulation bi gis nga fi gars yi jaar ak fi nga jaar lu waral loolu yaay président bi leer na ma xoolal ma lii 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 kenn mësul gis lii Sohaibou Télécom président jaaykat si téléphone yi nañ nangu li yàlla dogal réew mi yow rek yaa ko fi mës a def Macky Sall dong fi daan am ak ministre yi moo tere seer Sohaibou Télécom waaye xoolal ma lii xoolal ma lii xoolal ma lii circulation bàyyi mi oto demul oto dikkul lii tamit xew na fi ci màggal gi damaa ñàkkoon jot nag moo tax ba léegi ñëwaguma ci woon Sénégal caaxaan yi bari nañ waa léegi président Ousmane Sonko mi ñu fi doon wax ay corruption de la jeunesse xaw ma lan ak lan lii corruption de la police la wala gendarmerie parce que policier bi moom xanaa mun a néew ma dafa xool waa ji mu neex ko rek mu jël ko yóbbu ko ci sens interdit bi ba noppi di ko xalal yoon déedéet lii corruption rek moo ko mën te Sénégal lii moo fi yàgg corruption
dégg naa ñu ne police bi dañ ko teg ay daan waa léegi ki ko doon corrompu ba mu jaarale ko ci yoon bu mu warul jaar di ko xalal mu mel ne voilà moom président de la république wala xalifa général léegi ana kooku ba léegi dégguma benn détail bu jëm si moom bu ñu tegee ay daan policier bi war nañoo teg daan borom oto bi mooy jaay ko téléphone boobu parce que li mu def du yoon yow say moroomu doomu aadama comme yow ñu ngi daw ci sens bu normal bi même bu dee dafa xat ñu ngi fay rang yow nga ñëw jaar si ginnaaw lijjanti ko foofu après ñu jaar la si sens bu normalul bi ba noppi di la xàllal nag ngay sëgg-sëggi quoi Sénégal ah te affaire bi lii du mujj fenn coow li mooy bari nii rek ki ci nar a dee sax ba di ci dee mooy ki gendarme bi moom moo si nar a am problème mais ki ko defloo war naa am problème bu rëy moom tamit parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo jàdd yoon Sénégal neexuta rek la de ku yaboo jéem a rek la sa kër rek te xam na fii réew mi nii non ama dem sama yoon sax bu leen fàtte El Hadj Diouf nag maître El Hadj Diouf day defar ay avion taxi yooyu moom du jar ngay jaar ci circulation moom foo jaar dem